Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. asalaamaaleykum ami internet univers info TV Dakar Plus ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci at bu bees bi nga xamante ne dañ koy dugg donc di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan yàlla ñu koy teewee at yu bare bare xewal yëpp yokk ci loolu nag la ñu doxantuwaat rek seet si koo xamante ni du gan ci yéen ndax tàmm ngeen ko di gis si suñuy plateforme muy docteur Diallo toujours bu ñu ko seetsee ñu waxtaan boo xamante ni day amal njariñ askan bi que ça soit ci actualité que ça soit ci li muy yëngu muy mbirum faj jàngoro yi nga xamante ni yàlla may na ko ci mu ci dimbali doomu aadama yi waaye bala ñoo sori ci waxtaan bi dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi soog di tàmbali mais docteur mais docteur temps yi xanaa li Sonko def nga def daf mel na nga am saal sa biir kër daf mel na ngay sport fan yi man de sama sport ci kaw lal la. nga ni suma dawi sport kaw lal moom lan xaw ma noo ko déggee rek baax na. sport si kaw lal maanaam da ngay appuyer avant sa kaw lal. xaw ma de. man sa kaw lal xaw ma sama sport daal ci kaw lal la. dama gis Ousmane Sonko di Diallo di def yooyu këram moo jàpp ni yow tamit tu fais la même chose parce que tu as bonne mine ah bon ouais, macha Allah. xaw ma ne j'ai bonne mine merci li ma la wax di xam naa damaa nelaw bu baax rek. mais doo sport la. man moom su ma amoon bonne mine xaw ma kan moo am bonne mine. ça j'ai pas de stress. ah bon barke alquran 2016 jëm léegi journée 2016 jëm léegi musuma am stress. musuma am minute bu naqari. alhamdulilahi rabbil alamin macha allah. yow moom J'ai même perdu mon petit frère en 2019, je crois. Ça m'a pas stressé. ah bon Baye Niass tàggat na ma. Baye Niass moo la tàggat. Ah man dama tarbiyu de gisuma lu dul yàlla. Yow même tu n'existes pas pour man yàlla moo fi toog tudd Gala Sow point. Ouais. Rien n'existe à part Dieu. xam nga dañu ne lu dul yàlla neen la le neen n'existe pas donc tout est Dieu. tout est Dieu. newoon naa fi Sëñ Tuuba du yàlla waaye nekkul leneen lu dul yàlla nit ñuy dof te pourtant j'ai raison. Bref continue ton émission. maa ngi lay nuyu docteur. fay naa la. naka yi tey. Ça va. et votre journée ça s'est bien passé. Très bien. alhamdulilah. naka nga dundee tamxaritu tey. moo ko waxati de. mu yéen. moo ko waxati. c'est une question la. bu ma ko waxati luy tam xarit. waaw. luy tam xarit. yow ba nga juddoo ba tey yaa ngi gis ñu ngi tamxarit nga may laaj luy tamxarit. ah nit ñi dañu doon tam xarit lu ma ci xam. kon yow tamxaritoo tey. li may gis nii. ay Ah. cere di n'importe quoi des conneries comme ça là ay fecc ay sabar ay jigéen di sol yëre góor di sol yëre jigéen c'est ça diine l'islam foo gis tam xarit ci diine l'islam foo ko gis dama lay laaj rek. léegi ma question mooy yow kon cere woo. ku cere sama kër ma cere sa maam waaw ku ma fi yónni cere sax ma cere sa ndey. waaw docteur yow moom yow ban moonu nga nekk. parce que man dama xam lu indi tamxarit bi. lan moo indi tam. li ngeen di wax tamxarit xam naa li ko indi. fete que rey nañu askanu yi Seydina Mohamed sa famille rey nañ leen ba muy jeex amatuñ ci kaw suuf moo indi tamxarit xamoon loolu. déedéet. D'accord. Je vais te raconter l'histoire. tey Tashura la 9e jour suba mooy Ashura 10e jour ci bésu Tashura bi ci guddi la benn buur bu tudd Yazid Mawiya bu nekk fee ci Damas moo santaane Jaadata mooy jabaru Asan na rey Asan mu empoisonné ko ci reeram mu dee yaa ngi may dégg. waaw. 10e jour bi la noon yi préparé wu Ousseynou na génn Makka jëm Bagdad ñu rey ko ci yoon bi dagg bopp bi rey famille am ba mu des ku tudd Zeynab
Aliou boobu la ñuy wax Zeynel Abidine kooku dafa feebaroon jour boobu ñu annoncé Yazid que fa askanu Seydina Mohamed jeex na ci kaw suuf ñu jël bopp Ousseynou di ko trimballer de Bagdad à Damas yóbbul ko Yazid ñu def fête que famille yent bi amatul ci kaw suuf ñu ci fecc di ci ay fas di taal ay pétard lii de moo indi Tamxarit ñu ciy bind ay téere que il faut fêter ça ba téere yooyu àgg fii mooy les mêmes téere yi ngay gis ba suñu nit ñi tey weddi suñu mag ñi c'est comme ces téere là xam nga am na ay téere yoo xam ne dañoo weddi Sëñ Tuubaa weddi Maodo Malick même téere yooyu la nit ñi jàng rek ba naan kii xam nga ñoon ay dañooy judd rek fekk l'islam on n'a pas presque fait des recherches wala ma ne sax ay ceddo lañu woon ay tuubeen lañu mais lii de mooy Tamxarit li indi koor gi 9e jour 10e jour xam nga ko. mooy lan. d'accord xam nga ko woon. xaw ma ko wax ma xamal ma. yéen yàlla sallallahu alayhi wa sallam 10e jour bi la doon woor ñëw Médine mu fekk fi yahud yi di woor 10e jour dafa ñëw Médine fekk yahud yi di woor 10e jour ñu mu ne leen lu tax ngeen di woor 10e jour bi Ashura bi ñu ne parce que Moïse seen yonenti xam nga yonenti yàlla Moussa mooy yonenti juif yi yahud yi ñu ne parce que boobu la gañoon Firawna yonenti bi yéen gën la ma ci Moussa man tam désormais dama koy woor lii mooy indi woor 10e jour bi dégg nga mu baax saxaaba yonent bi ne non ñii ay yahud lañu pour lan ñu leen di toppandoo mun leen kon désormais ñun nañu woor 9e jour ñoom ñu woor 10e jour donc moom woor na 10e jour lii mooy indi sunna bi diggaale 9e jour bi bien que fekkewu ko parce que année prochaine bi fekk génn na àdduna les ndigal la les jëf la lii rekk la il y a pas autre chose et personne dans ce Sénégal ne peut amener un démenti. léegi ma jàppoon ni mooy contextualiser suñu fin année musulmane wala loolu aussi. maa ngi ñëw année musulmane bi que depuis le premier jour boo ne Tamxarit rek on est au premier jour de l'an gars yi di naan c'est compté à partir du 10e jour c'est pas vrai ci premier jour du mois la ñu compté année yi c'est pas au 10e jour quand même je suis désolé 10e jour bi nag effectivement boobu la Moussa gagné Firawna effectivement boobu la suñu papa Adam tuub effectivement boobu la suñu papa Adam ak Ève réerandoo effectivement jour boobu aussi la ñu retrouvé loo après des années de décennies de perte de vue 10e jour bi la àdduna di jeex un vendredi comme suba vendredi 10e jour la vendredi 10e jour la ñu créé sax Adam diggante takkusaan ak timis la yàlla créé marbre bi c'est-à-dire entre le limon et le marbre c'est-à-dire jëmm ji mais dafa ci ruux foofu la xaj génnee maa ngi ñëw tey xam-xam naa lay wax daa fon su ma solee blazer rek xaw ma dara wala ak sama jean Levi's ak samay trading yu rafet Nike original yii de $300 la jar. macha allah yàlla na ràpp ak jàmm. man doo ma rey man docteur. maa ngi ñëw bi mu créé Adam créature bi Iblis dafa ñëw ne lii lan la yàlla ne ko kii moo tax ma sakk suuf ak asmaan tagg Adam Iblis mer ne tufli ci moom yàlla yenni Jibril mu dindi tufli yi fi mu kole woon mu sànni ko fi mu ko sànni foofu la nekkat xaj moo tax xaj mënul takk di ko ak doomu Adama xamoon nga loolu nañ jàll 10e jour bi laa doon di jeex 10e jour bi la ñu créé suñu papa Adam un vendredi moo tax l'être humain créé le vendredi la terre le samedi les montagnes et les pierres le dimanche les arbres le lundi lépp lu bon le mardi
la lumière le mercredi les animaux le jeudi wax naa la diggante ak sax tamit dañu créé doomu aadama comprendre nga lii de mooy tam xarit li jar na fete te leer na ma ne am na ay waajur yu may déglu tey dootuñu fete tam xarit ngir bëgg bi ñu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo weddee li ma wax yépp tappal YouTube demal Alhaji Moustapha Guèye sur tam xarit jeex na bii point moom jeex na man moom pizza laa reere kon sa jabar defarul cere léegi la ñu war salon de coiffure kër gi gis nga fi bruit yi man de dara ma xeeñul nga naan ma bruit xam nga affaire bi bu ñu koy togg tamit Kalidou buy baax xet gu doy waar lay génne fii de soos amu fi kon ñun duñu reer kenn du fi dugg sax dugg moom nañ ko def waaye duñu reer kenn du fi dugg man sama kër man kay waaw yéen mën ngeen fi dugg yéen man maa leen jox ordre bi mais mbokk yi wala ku ma message sax dina nga ma demay ne si su ma la rusee ne la merci su ma la rusul ne la bu ma ko wax de gawuma ko mais sa jabar amoon envie defar cere na dem kër baayam ay c'est-à-dire ce n'est pas qu'on mange pas du cere man boo ma bëggee posone sax ci mbuum nga koy def parce que mon plat préféré man miskin laa doomu miskin laa Fuuta laa juddoo cere mbuum laa xam man nga jox ma ndekki cere mbuum nga añaloo ma cere mbuum nga reeloo ma cere mbuum mun naa ci dëkk boo ma bëggee posone ci moom ngay def ñi sama jabar yi ma xam ñi ma doon liggéey ñépp ci mbuum lañ ko def waaye dañ ko mun de xam nga lu tax bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l-ardi wala fi s-samaa'i wa huwa as-sami'ul alim ku ko jàng 3 fois booy lekk wala booy naan même bu ñu posé woon lekk bi dara du la jot wala nga ne rek Khalid ibn Walid bismillah dara du la jot ci lekk boobu Khalid ibn Walid bismillah bismillah mooy le grand l'assassin qui était un buveur de sang ñoo créé l'islam kooku bi mu tuubee islam bëri woon na doole bi mu tuubee dugg ci islam dafa bëri woon doole te reykat ni loon lekkatu res la woon waaw macha allah mais docteur bu ñu fi toog ba jóge fi te duñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy li ngay yëngu mooy li ngay liggéey muy mbirum faj justement en parlant de faj cere yi may gis ni ñuy beuree fii ak liñ ci mélangé ñoom ñëpp xam nañ lii moom àndut ça ne va pas ensemble mootu leen ko bu leen neexee nag lekk leen comme ça yéen ñëpp semaine bi nga ñëw faju parce que man xam naa ne semaine moom dinaa raxas biir yu bëri xam naa ne moom reflux gastrique dina jar temps yi xam naa ne moom ulcère moom garab bi dina jar temps yi xam naa ne ballonnement moom garab bi dina jar temps yi xam naa ne ngelawal moom garab bi dina jar temps yi xam naa ne hémorroïde moom dina jar temps yi xam naa ne moom sama testicule yi day métti wala neew yi loolu dina jar temps yi góor bu neew yi xóor bu neew yi mosoo ko am non maladie la rek xam nga feebar c'est une créature de Dieu comme ni nga nekkee créature de Dieu dafa war a def liggéeyam feebar bi mooy def liggéeyam mais yàlla feebar loolu la feebar bi mooy def liggéeyam léegi loolu noonu cere ji da koy def lépp nañ ko lekk comme ça semaine bi moom dinaa dugal xaalis bu bëri lekk leen waaye ñi am hépatite jàppale mi ngir yàlla bu leen ko lekk waaw hépatite moom dama tere ñi lu bëree bëri cere ci la bokk sax cere bu niin bii ci la bokk man tabaski dama ne sax tabaski ñi am dama def vidéo ma ne ñi am hépatite ñëpp dañu moytu yàpp xar bi parce que dafa bëri graisse te ko am hépatite warul lekk lu niin macha allah am na solo docteur Diallo la ñu invité dégg ngeen waxtaan bi fi ñu ko tàmbalee ci contexte la ci actualité la muy tamxarit d'accord yooyu yëpp dinañ ci ñëw d'abord bala ñoo sori ci waxtaan bi numéro am ma ngi noonu di jàll au bas de l'écran docteur Diallo numéro bi nga xamante ni directement ci ñi nga xamante ni ñooy liggéey ak moom di collaborateur mi ñoom ngay jot pour jël rendez-vous pour mën a ñëw faju ci li nga xamante ni moom mooy sa jàngoro ndax jàngoro yi nga xamante ni da koy faj mu ci am ay résultats bari nañ trop am na si yu bari ñu jot a waxtaan mais tey spécifiquement dama bëgg ñu waxtaan ci hémorroïde. non pour ma jàppale la
émission bi gën a concentré gën a gàtt gën a neex nee naa leen tamxarit bi tey la moytu leen cere yéen ñi am colopathie chronique ou fonctionnelle man rek maa koy faj colopathie benn yoon ngay naan garab bi nga wér ku mënul faj colopathie mënul faj hémorroïde ku faj hémorroïde raxasoo sa biir aussi wéeroo da nga tane hémorroïde moom moo tax mu doon sama spécialité ku am ballon dafa yomb c'est vite fait ay sites ay hémorroïdes yi c'est vite fait man de bi ma xewee ba léegi hémorroïde sonatul kenn te dootul sonal kenn incha allah mais problème bi les gens parlent trop ci internet bi fenkat yi bëri fenkat yi ñoo ëpp fajkat yi lii rek mooy sama couac mais ku ñëw moom xam naa ne tu seras convaincu. Non, c'est 6 sachets sachet bu nekk 2 jours et un matin la lay def ça va faire presque 14 jours jeex na. 14 jours nga faj. waaw man dama foog ne sax 6 sachets yi dina dem ba 3 semaines mais ndekete c'est une quinzaine de jours quoi. D'accord nga ni cere ji yeggale ci. cere ji man feebar yi may faj yëpp bëgg c'est-à-dire nañu moytu cere ji parce que nit ñi di ñëw ci man colopathie la ñuy faju hémorroïde la ñuy faju reflux gastrique la ñuy faju ulcère la ñuy faju ulcère duodénal constipation la ñuy faju même ñi am fibrome dañoo war a moytu cere. Fibrome. gis nga cere bii cere tamxarit bii ak madda moo gën a bon ci fibrome. Fibrome madda. barki Xaadim Rasul madda moom buñ ko mënee c'est que nag bëgguma yàqal sama mbokk Casamance yi parce que ñoom ñoo ma defar nag mais madda moom ku ko bàyyiwul yoo ak fibrome ak kyste ovaire moom doon takkali ko te xam nga kyste fibrome yooyu dama koy faj sans opération naan garab rek mu seey hernie inguinale hernie hiatale yooyu yëpp dama koy faj hernie inguinale par exemple mooy bu neew yi dama koy faj sans opération 2 mois 3 mois nga wér maximum lu mu réeréy comme li ma la doon wax sànq rek góor bu néew dafa am góor buy métti dafa am infection dafa am bokkul infection dafa am góor bu métti am écoulement ngay saw muy génne liquide bu weex day am bu ni ci mbéy c'est quoi ça problème de spermatozoïde yooyu yëpp médecine moderne maa lañ ci mun fuuf te mun naa ne sax ñoom mënuñ ko parce que les origines les bases ñoom xamuñu ko mënuñ ko faj parce que mënuñu faj colopathie mënuñu faj siti te yooyu boo ko mën a faj yow mën a faj yi ma lim fii donc alhamdulilah cabinet bi moom on dit pas qu'on soigne tout mais on soigne beaucoup wa axiru daawaana alhamdulilah rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lekk cere ñun. Amis chers internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.